salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji maa ngi nuyu tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan di ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. ñaari mbokk yu laaj loo xam ne sorewut aju ci manifestation yi amoon fan yi ci réew mi, lu ci àtteeb ab jullit ak bu ci nit faatoo boo lëgee luy doon mbiram yomal xiyaam. ñaar lañ ci war a xool, lu ko waral ak nuñ ko defee. lu ko waral bu fekkee ne ku ñu tooñ la muy naqarlu ak tooñ, ak kuy laaj ak xam ku ñu xañ ak xam mu di ko laaj ci barab bi nga nekk terewuñ ko fa def, wala boog bokk na ci yoon yi tënk sart yi tënk réew mi may nit ñi sañ koo def suñu amee leen naqari. su boobaa dara nekk ci def ko, lay doon warte fi rek mooy nañ yem ca la leen tax a jóg, wane seen naqar, taxaw ci barab wane seen naqar bu ñu noppee dellu ci jàmm, bañuy jël alal jàmm, bañuy yàq dara. su ko defee nag autorité ya fa nekk it bokk na ci seen wërteef lu mel ni bu amee ñu saytu leen ba yem ci li ñu war a yem, duñ lore mbaa kenn du leen lor. su boobaa nag yàlla dogal ba kanam des ca day jàpp ne loolu mooy ndogul yàlla, ndax nit du weesu bisam, du weesu waxtoom. amaa nag bu ci du jël alal jàmbur di am moom loolu daganul fenn, du ko daganal jël alal jàmbur, rawatina alal jàmbur boo xam ne dund dara ci mbir ma la ngay naqarlu ak di ko laaj yoon nekk ci moom. loolu mooy li ci matam moytu, fexe ba daal loru du ci am, lor du ci am, ndax lorit dañuy wax ne dee su ko dindee lor, maanaam duñ la lor jooju tax nga ne dama koy faje lor keneen ma itam déedéet. waaye sañ ngaa laaj sa àq nag, sañ ngaa wane sa naqarlu ci anam goo xam ne réew ma nga nekk te réewuñ fa loolu. kon bu ko defee nag waa réew ma kilifay réew ma it war leen a saytu ba lañ bëgg a def ñoo ko def te lor du ci am. wallahu taala alam. mbokk mi laaj soxna soo xam ne dafa nàmpal ab sëtam boo xam ne doomam ju jigéen a ko jur, muy laaj loolu jën jeexit lay jur ci moom ci ñam mën a takk ci njaboot ga boo ëllëgee. waaye nit bu nàmpalee ab sëtam day doon yaayam, boroom këram doon bàyyi xale boobu. nga xam ne bu fekkee ne bàyyi yaayam moo ko yor ba tey day mel ne moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay. su boobaa nag ay nijaayam moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ca bokkal yaay ñi ci bokk yaayam ndey, ñi ca bokk yaayam baay rek moom ñoom ñoo bokk benn baay. kon mënatuta am soxna ci këri nijaayam, mënatuta am soxna it ci kër ay doomi ndeyam, ndax ñoom ñëpp moom ñoom daa bokk ñoom ndey, ñi mu bokk ñoom ndey ak baay, ñi mu bokk ñoom baay. loolu bokk na ci jeexiti nampal. ku nampal nit day mel ni yaa ko jur, kon li muy doon maamam yaayam moo yaayam ñoo bokk yaay. kon mbooleem koo xam ne soxna su soo ko jur nijaayama nga xam ne waroon naa mën a takk doomam bu fekkoon te nampalu ko, waaye nampal gi tax na moom day doon baay ca ñooña, ndax mook seen baay ñoo bokk ndey. góor gi yor soxna si it nag day doon baay moom itam, bu fekkee ne mooy baay yaayam mook yaayam ñoo bokk baay. képp ku góor googu jur moo yow ñu yéen bokk baay. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne am xelam day jax-jaxe saa su ne ci jaamu yàlla, ci sangoog jàpp ak yu mel noonu, lu mu def rek day mel ne defu ko ci sonal loo mooy laaj kooku luñ koy laabiré. liñ koy laabiré mooy ne jëllale loolu saa bu dafatee ba génn rek lu ko xelam mën a wax naa ko dafa ko gën a jëllale, tey bari lu muy tudd yàlla kem kàttanam, te moytu barab yu sobe am, incha allah yàlla mën na koo dimbale. waaye fii mu ngi ko def ci xelam di wuyu jax-jaxe gi dana jafe mu dañ ci moom, waaye na koy jëlale liñ ko sant. su jàppee ba noppi bu xelam génne ne ko jàppoo it bu mu ko faale ni dem julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag ku amoon ngénte waaye bis ba delsee amutum tudd luy atteem. na ko tudd mu jeex. ci mazhab imam Malik nit ki su amee doom te am xar am tudd wala mu yaakaar ko, sopp nañ mu nekk ba ca bisu juróom-ñaareel ba mu tudd doom ja rendi xar ma.
fekkee nag amutum xarta yaakaaru ko nag bu doom ji juddoo rek mën na koo tudd su ko yaakaaree ba bis ba ñëw juróom-ñaareelu bis ba ñëw amutum xarit na tudd doom ja mu jeex wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy àtte bay wuy nàmp ci am mbaam loolu de bu wéree ne am na bay wu lekk sobe la ndax soow mbaam sobe la moo ginnaaw gu dem ci sën ba am sobe di ca lekk ñooy loolu jàllaalo lañ koy tudde mooy lu laab lu dagan ba noppi di lekk sobe su boobaa booba du tee yàpp wa laab waaye dañ koy raxas door ko jëfandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na caméra surveillance yi ndax dagan na nit def ko ci palaasam buñ duggee ba génn muy du ko xool ba xam jël na fi daraam déet waaw teg ay caméra surveillance da ci jamono ji yàqu ji dagan na nit ñi di ko jëfandikoo waaye nag wax ko nit ñi nga xam ne nañ xam ne caméra am na fi ba nga xam ne ko defu lu luubu da nga fay waaye di ko nëbbu mu mel ne da ngay raju nit ñi wala ñaaw ci ñoom jort moom loolu la ñuy tere waaye daal na nit ñi xam ne am na barab bi am na caméra surveillance su boobaa nag ci sañ na saa yoo neexee dem xool ba xam nit jël na fi lu mu fóorti jël wala déet wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa am ñaari jàkka fi mu nekk yoo xam ne jigéewuñ lool waaye nag genn ñi bu àjjuma dañuy teel a julli yi ci des dañuy xaw a yéex a julli nee na ñuy teel a julli nag moo gën a neexum njàng ilimaan jooja ci ca des mu laaj ba xam ndax ki doon jullee ci jàkka ji yéex a julli te seenu njàng neexewul noonu sañ na ko bàyyi dem ci jeneen jàkka ji am neexaay de dee su ko dàkk moom neexaay rek njàng mu wér kay wala njàng mu gën a wér moom sañ nañ ko wuti ndax julli gi nu mu gën a mate noonu moo ci gën te njàng mi lu mu gën a wér bokk na ci li tax julli gën a mat waaye bu day neex rek la suba nag jàkka ji njëkk a jot te ñu mën fa def joxe farata ji nag mën na ko war a dellu ci liggéeyam wallahu taala alam mbokk mi laaj dëkk boo xam ne kenn du fa nodd muy laaj loolu luy atteem ci lislaam dëkkub julli bu ne noddu fardu kifaaya la fa saa yu waxtu jotee war nañoo noddu su dul loolu ña fa nekk ñëpp dañuy am bàkkaar dañuy wax sax ne bu fekkee dëkkub lislaam la lislaam am fa baat ñu ko gàntu sañ nañoo xeexal ñoom ngir ñu taxawal ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na doomi njaalo amul bàyyi lañ wax waaye ki jaxasoog ndeyam ba mu juddu ndax doomi njaalo ji mën naa sëy ak doomi kooku déedéet du doomam deesu ko jox aw santam duñ donnante waaye nag du ko takk cosaanam du ko takk bànqaasam du ko takk maanaam góor gi jaxasoo jigéen ji ba mu am doom ci lu dul buumuk sëy ci sharia jurul doom ji waaye nag suñu ko takk ku bàyyi ko ci góor googu suñu ko takk koo xam ne góor gi ci kooku la bàyyi ko yit suñu ko takk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax ku yee fitna ba bakkan faatu ca atte ku rey ni lañ koy jàppe wala déet ku yee fitna de atte bi yee fitna jooju lañ koy atte bakkan ba ca faatu nag ka ko rey lañ koy laaj bu fekkee ne da ko rey ci lul yoon dañ koy jàppe ko rey nit bu fekkee reyu tooñ la dañ ko war a rey bu dee rey ñàkk tey la nag daa war a joxe dee ak yi ci aju yooyu waaye moom mi jeqi fitna ji moom bakkaaru jeqi fitna lay am bu defee ña ci bokk nag kenn ku ne lañ ko def yow yaay gàddu bàkkaar booba wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na xeex ngir démocratie am ci sama réew niki marché yeeg yooyu ban àtte la am ci lislaam démocratie lislaam xamu ko lislaam maandu la xam maandu nag fu mu amut moom ñëpp war a dox ngir mu am fa ndax mun ñàkk a maandu munkar la te munkar dañ ko war a soppi kon foo xam ne munkar a fa nekk ci doxalinu réew ma kenn ku ne war nga caa bay sawaar sa kem kàttan ci anam goo xam ne doo loru doo lore wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku wooroon ba ci digg bëccëg mu mel ne ku geex am ñam wu génn ba ci gémmiñam delluwaat waaye nag du ci coobareem waaw gàll ak kocc bu fekkee ne nit ki daa woor def ko te tey ko moom kooram yàqu na bu ci dara delloo ak bu delluwut bu fekkee ne teyu ko nag
xelama tey wala lu mel noonu mu wax su boobaa nag bu ci dara delluwaatut koor ga yàquwut bu ci dara delluwaatee ginnaaw bu mu agsee ci gémmiñam nag koor ga day yàqu. bu fekkee ne delloowut teyut delloo gi day fay rek koor ga dafay yàqu, fay doon koy war a waaye bu fekkoon nag moo ko tey te muy ci Ramadan day fay kafaara. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa fóot ay yéreem ba noppi ginnaaw mu ci gis ci yére bu am sobe boo xam ne sobe sa setut, muy laaj ba xam yére yëpp lay fóotal wala déet. waaw bu fekkee ne du sobe suy toppe de nga xam ne couleur ba moo des ci mbuma rek su boobaa nag mbumu rek lay fóot ba mu set. fekkee jëmm ji nag moo des ci ndox ma, ndax mbub mu am sobe dañ koo sant nga di ko fóot, kañ lañuy xam ne set na mooy nga dem ba póotit ma safatu sobe, yorut xetuk sobe, yorut melow sobe, wala jàpp ndam na. kon yére boo ca daf ci biir ba nga xamee ne sobe sa dem na ca ndox ma nag day am sobe moom itam. waaye bu fekkee nag ne bi muy tàmbuli fóot dafa leen fóot ak ndox kese wala ak saabu ba jëmmi sobe si dem, waa atte baa fay des. atteb sobe nag du tuxu, maanaam du jógee fii dem feneen. moo tax li gën ci mel noonu buñ koy fóot ñu njalbeen gi mën nañ ko fóot ak saabu bam set nga xam ne jëmmi sobe si dem na, atte ba des fa nag nga dugal ko ci mel ndox boo ko ci dugalee mu daal di laab, ndax jëmmi sobe si moom mën naa tuxoo ci mbub mi dem ci beneen mbubb, waaye atte bi moom du tuxu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon alal waaye gis na njabootam daal dañuy focc alal ji ak di ci def lu neexut yàlla ba tax mu wut ab jàmbur bu koy saytul alalam. bu ndee ba mu yàgg nag nee na borom alal ji faatu, mu ne ndax jàmbur boobu yoroon alal ji day wéy di ko sàmm noonu mu ko doon sàmmee ba bañuy miraas, wala daa war a delloo alal ji. waaw alal ji de bi borom faatoo rek la alal ji tuxoo ci moom dem ca moomeelu njabootam, ginnaaw bu ci àqee ci war a génne ginnaaw nag daa am borom yeneen i borom yu bokkut ak ki ku moom mu wut alal ji, kon war naa dem ca ñooñu nag leeral leen fi mbir yi toll. bu ñu koy dénk mu wéy di liggéey baax na, buñ ko yewee xam ne yewee nañ ko, waaye warut ca seq benn jéego boo xam ne antu ak moom déggoo wut ak ñoom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon mooy yàlla di njaaloo, nee na nag tuuboon na waaye seytaane mënaat bu mu def ko, muy laaj daal loo xam ne mën na ko def ngir yàlla baal ko. li ci jiitu mooy tuub gu sell. tuub gu sell mooy bàkkaar bi nga defoon moom da ngay fas yéene li des si dundoo do ko def. mbooleem li nga xam ne daan na la ci xiir nga ba ko, bu dee ay nit la, bu dee barab la, nga tuxu foofu di jaxasoog nit ñu yiw ñi ak di ñaan yàlla. su ko defee nag bu jégguloo yàlla moom tuub gu mat rek, tuub gu sell rek, yàlla mën na ko jégal bàkkaar yëpp, ndax ci bàkkaar yi la bokk. bàkkaar lu mu rëy rëy bu ko jàmm bi tuubee tuub gu sell, borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam mën na koo jégal, waaye na fekk tuub gu sell. waaye soo tuubee bu ëllëgee nga defaat, bu la seytaane ma ne it na nga tuubaat te fas yéene saa su ne nag fas yéene, ndax bu yàggee moom nuur ci bàkkaar doon ci loolu baaxul. kon na fas yéene ba ko, te bokk na ci li ko ci dimbale nag lépp lu ko cee xiir mu tàggu la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na da doon julli ci jàkka, nee na moom kenn yàgg am keneen ku dikk xëcc ko mu ànd ak moom, yàgg keneen ñëwaat, ñu ñaar ñu puus ko mu ne ci seen kanam doon ilimaan, te moom yéene wutoon jiite. muy laaj loolu luy àtte am na wala bokk nan la war a def. yéene jiite ci julli gu mel noonu du jox sart. dafa am ay julli rek yoo xam ne yéene ci jiite sart la ci, mooy julli yi nga xam ne mbooloo sart la ci. képp julli goo xam ne faw mbooloo koy def, julli googa limaan ji faw day yéene jiite, mbaa julli ko dëgër. lu mel ne ajjuma, lu mel ne bu ñuy boole ñaari julli yooyu moom ak yu mel noonu, julli yooyu moom la yéene imaama yéene jiite di sart. waaye nit ki sañ naa taxaw ci barab bi julli, ay nit ñëw na ci ginnaawam ànd ak ñoom julli, su ko defee moom saa yu leen yégee rek sañ naa yéene jiite. waaye nag bu ko yéene wuti du tey julli ga baax moom mu julloon gën a baax ñoroy ci moom. waaye nag du moom mooy puus dellu ginnaaw. nit bu taxawee ànd ak kenn ñuy julli ñoom ñaar ba mu yàgg keneen ñëw, ki ànd ak ilimaan moo war a dellu ginnaaw, waaye waru ñëw puus ilimaan mu dem ci kanam.
yoon dañ ko bàyyi fu mu taxaw boo defee ki taxawoon ci wetam dellu ginnaaw ñoom ñu def sàpp ci ginnaaw wallahu taala alam